Sénégal Web, des informations à temps réel. Sénégal Web. jërë ngeen jëf mbokkeen tax na di ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal bu baax ñu ngi fii ci Mbacke Jolof jàkkaarloog barab bi nga xam ne mooy barab maam Massamba Thiam nga xam ne tey bis bi nga xam ne maam Iyane Thiam doon na ko def tey njaboot gi taxawee ko famille bi taxawee ko tey ñëw ci bis bi nga xam ne tey ji muy bis bu tedd bis boo xam ne nee naa la yoonu murid ñoo ko bokk yoonu Tijaan bokk ko képp ku naa asadu laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah bokk ci bis bi nga xam ne tey mën naa ne la famille bi yëpp tasee nañ ñu jàkkaarloog ki nga xam ne doom la ci Iyane Thiam ñu jàkkaarloog moom mu présenté wu soxna si maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay soxna si man maa ngi tudd Nawal Iyane Thiam. tey bis bi yëg-yëg bi lan la tey seen waajur wu góor doon ko woote tey mu dëddu ngeen teewe fi woote bis bi tey. waaw dañuy sant yàlla rek di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di sant suñu baay bu baax bi muy Mourchid Ahmed Iyane Thiam koo xam ne fédérateur la koo xam toujours mi ngi fexe ñëpp nekk benn muy ci Sénégal ak fu mu mën a nekk ci réew mi liggéeyal na lislaam liggéeyal na njaboot gi. kooku mu yàlla jaarale ci mag ñu bëri ci réew mi mais nag malheureusement dafa fekk ni am na ñu bëri. ci génération yi passé jotuñu ko xam parce que ay mbiram yu bëri dafa nëbb woon waaye ci ginnaaw yàlla ci mbaaxam daf ko jaarale si suñu baay yu baax ji Mourchid Ahmed Iyane Thiam def na lu ëpp fukki at wala ñaar fukki at sax mën nañ ko wax muy topp mag ñu baax ñi pour jéem a xam naka lay def ba ñu mën a retrouver fii nga xamante ne maam Massamba Thiam foofu la tëdd waaw bi ñu ko yàlla baaxee nag ci lañ fi taxawal xabru bi ngeen gis si ginnaaw ñu tabb ko mu nekk xalifa Mame Massamba Thiam parce que ni ñu ko xam Mame Massamba Thiam ay sëtam ñoo ngi partout ci àdduna bi yàlla may nañu léegi gisante nañ xamante nañ ñoo ngi jéem a xool nu ñu reconstituer famille bi yëpp regroupé waat yëpp ñu mën a nekk benn say lii nga xamante ne moo nekkoon ay projet Mourchid Ahmed Iyane Thiam mooy fii béréb bi ñu mën fi def jàkka bu mag def fi kër mag moom nga xamante ne gan bu fi ñëw pour ziyaara fekk du tumuranke ñu def fi école coranique ñu ay dong ñu leen fiy jàngal parce que ki nga xamante ne moom moo fi tëdd loolu ci biir dundam loolu la nekkee woon donc loolu tamit comme que ay jullit lañ ay doomi jullit lañ donc loolu tamit ñu defal ko mag ñu baax ñi donc incha allah di ngeen ko gisee fii mbooloo mi bu ñu paree fii bu neexee yàlla association yi nga xamante ne jot nañ am fii yëpp ci sëtu Mame Massamba Thiam dañ leen di boolee def benn comité directeur ñu booleel leen ñu jéem a xool naka la ñuy mën a tënkee suñu ay liggéey yëpp incha allah ñu mën a jëmmal li nga xamante ne moom mooy projet yi incha allah donc ñaan nañ si diir bu gàtt bu neexee yàlla ñu ñëwaat fii fekk loolu yëpp ñu mën ko réaliser wala lu ci ëpp ñu réaliser ko incha allah. gis nañ Serigne Mountakha Bassirou yebal na fi ndaw nan nga jàngatee ndaw li nga xam ne tey teew na fi ak kilifa yi fi teew yaakaar naa kilifa diine yu bari teew na fi am na ñoo xam ne bàyyeeku nañ Kaolack ak yeneen gox ci biir Sénégal ngir teew bis bi. waaw sëñ Mountakha moom defe naa boo ko tuddee rek mooy tudd nga mbaax boo ko tuddee def naa jarul sax ngay tuddee nañ kër diine yi parce que moom rek mën na représenter ñeneen ñëpp en plus ñoom ñoo bokk Maam Maaram Mbacke bi nga xamante ne moo leen meññ moo meññ Tivaouane moo meññ Touba ci kaw fële tund ak Alaaji Abdoulaye Niass moo ngi foofu donc pour te dire que fii mun nañ ne histoire du Sénégal sax fii la jëlee départ donc sëñ Mountakha bu gisee mbaax ci surtout loo xamante ne ci maamam la jëm mënu cee des ginnaaw donc ci kanam lay nekk donc délégation mu ñëw fii poosam tamit ñëw fi nekk lu ñu bett parce que nit la koo xamante ne ci baax la juddoo ci baax lay dox te ci baax la bëgg réew mi tënk donc dañuy sant yàlla rek di ko ñaanal tamit yàlla gën ko fee yàggal incha allah ci barke rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. maa ngi doon dégg ñu naan lu baax dañu koy yaatal rawatina mébét yi ngeen xam ne am ngeen ko yan plateforme la nit ki mën a jaar fépp fu mu nekk ci àdduna bi sax xam ne ci njaboot gi la bokk rawatina ci njabootu Mame Massamba Thiam nan lay def pour mën a bokk ci yéen bokk ci famille bi. waaw ñun instant yi ubbeeku nañ waaw njaboot xam nga dafa yaatu yàlla dafa def ñun xamante wuñu woon waaye ginnaaw suñu baay ju tedd gi bala muy génn àddina yàlla may na ko mu def fi liggéey bu mucc ayib parce que tey boo xoolee fii am na ñoo xamante ne Gambie lañ jógee am na ñoo xamante ne ay Guinéen ñooñu ñëpp si njabootu Mame Massamba Thiam la parce que boo xoolee am na ay séeréer am na ay saraxule am na ñëpp donc il faut ñu jéem a reconstituer yooyu yëpp incha allah su boobaa ci biir organisation bi donc toutes les portes seront ouvertes fépp foo xamante ne fenêtre la pour ñu mën a fësal liggéey Mame Massamba Thiam boobu dinañ ko def incha allah te bu yàggul bu neexee yàlla yooyu yëpp da ngeen ko xam incha allah. ñu ngi lay jaajëfal sa kàddu gi. waaw kañ merci jërë ngeen jëf waa fàttali ma kii bi waa Sénégal Web
ñu ngi leen di jaajëfal di leen di ñaanal yàlla yéen a xam ne mooy seen ay projet fi ngeen bëgg a dem yàlla leen fa yàlla yóbbu incha allah parce que jël sa ay caméra jël sa énergie et tout nga dem di jéem a fësal lu baax loolu yàlla rek moom moo am tey yàlla leen yàlla fay incha allah donc ñu ngi kontaan ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi ñëw ñëpp ñi bokk ci sët yi ak ñi ci bokkul ñëpp umma islamique gi si boppam ñoo ngi leen di jaajëfal donc di ñaan yàlla incha allah ci nawet gi ñu jëm dëgg ma yàlla may ñu am nawet gu mucc ayib incha allah ba mu ñu si gis suñu. sëñ bi ñu ngi lay nuyu nga présenté wu. waaw soxna si ñu ngi lay fay ñu ngi lay ñaanal jàmm di la ñaanal si bés bii bés bi nag nekk na bés boo xam ne bés bu taaru la nekk na bés boo xam ne bés bu ñu bëggoon la nekk na bés boo xam ne bi bés boo xam ne bii Mourchid Ahmed Iyane Thiam mi nga xam ne moo ko fi defoon tey si ku ko dem xolam sedd na guy ndax liggéey bi rafet na nit ñi sopp nañ bés bi ba nga xam ne bi ñoom ñëpp jóg nañ mobilisé wu pour fexe nu bés bi jage waañ mi nag ñi nga xam ne ñoo fi nekk seen liggéey rafet nañ samay jigéen ak samay soxna ak ñooñu ñoo fi di liggéey bi nag liggéey bu mucc ayib lañ ko def ndax liggéeyu pasteefu la pasteefu nañ trop si liggéey bi kon soxna si ñi ngi lay xamal ne daal fii tey suñu xol seetlu guy si bés bi ndax daal bés la boo xam ne bi bés bu taaru la bis boo xam ne bis bu Mame Massamba Thiam la bis boo xam ne bis bu Mourchid Ahmed Iyane Thiam la te xam naa ne Mourchid Ahmed Iyane Thiam mi nga xam ne moo fi def newoon teg ma fi man ma fal Thiam mi nga xam ne maa doon taxawu bërëb bi wax dëgg yàlla sama xol ni mu sedd leer na ma xol Mourchid Ahmed Iyane Thiam moo ko gën a sedd kon soxna ñu ngi lay xamal ne kontaan nañ si bés bi trop jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal sa liggéey rafet na lool sonn nga trop sa liggéey rafet na trop ñu ngi lay sant bu baax a baax soxna si jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax waaw jërëjëf soxna bismillahi rahmani rahim alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasiran wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam te di ko gërëm te di ko siyaare te di ko ñaanal te di ko massaw coono itam di ko dundal di ko dox te di ko jëmmal ci anam gu tedd gii ñu koy defee te di ñaanal bu baax nag ñi nga xam ne ñoo ko tàmbali ñoo ko sos nekk ca bopp ba di Cerno Mourchid Ahmed Iyane Thiam yal na yàlla yokk leeram te gën a barkeel gannaawam bu ko defee buñ dellusee ci jokk bokk ni nu ko fas yéene waxtaane mooy nii rek wax lan moo di jokk bokk ni ko borom xam-xam yi waxee lugatan wastilaahan wax itam atteem ci lislaam mooy lan ndax jëf ju ab jullit di jëf ci lislaam rek dafa am ab atte ba benn muy lu war wala muy lu aram wala mu di lu ñu sopp wala mu di lu ñu sib atte boobu bu ñu ko waxee wax itam tegtalu atte ba gannaaw gi itam ñu wax ci naka la ñuy jokkee ak bokk wax itam lan mooy anam yi nga xam ne ku ko def maanaam génn nga ci jokk ak bokk su ko temps bi maye itam ñu waxtaan ci la nga xam ne mooy waral ñàkk a jokk bokk ak la nga xam ne moo koy waral ak itam ya ci mën a dimbali doomu aadama yépp kon loolu la ñu fas yéene waxtaanee ci gàttal bu ko defee ñu ne jokk bokk daal ni ko boroom xam-xam yi waxee baat bi ñaari baat la dafa toggatoo ci ñaari baat muy luxatu jokk ak bokk baatab jokk bi ak baat ak bokk arab itam nag noonu rek la ko waxee ndax daf ne silatur rahim sila mooy jokk maanaam mbir mu daggoon wala mu yoxam ñu fasaat ko ba mu dëgër kooku mooy was la rahim itam moom moo di bokk rek ndax rahim mooy sosuwaayu doomu aadama ba mu jógee ci biiru wàjjuram ba ni mu mujj mel ak na mu tasaaroo yépp kon nag ruxum boobu ak bokk lu mu tasaaroo rek bu ruxum boobu moo leen boole kon ñépp ñoo xam ne bokk nañ benn ruxum bu leen boole rek ñooñu ay bokk lañ kon
loolu la ñi ko jàngale ci lu xa wax mu des nag borom xam-xam yi ci lislaam ñoom nan lañ ko gisee dañu ne bokk daal mooy rafetal jëmee ci sa mbokk ci anam gum man di doon ci anam yi rafetal bu ko defee rafetal jëmee ci moom lay doon wala ci jokk wala ci ziyaare wala ci lu man di doon kon rafetal jëmee ci sa mbokk daal te lépp lu baax loo xam ne mën nga ko indil nga defal ko lépp luy safaan boo ko mën a dàqal itam nga dàqal ko kon jokk bokk daal mooy rafetal jëmee ci say bokk safaan boo leen mun a dàqal nga dàqal leen ko yiw lu baax lu yiw loo leen mën a indil itam nga indil ko bokk yi loolu daal lañ wax ne moo di jokk bokk kon nag lan mooy atte bi mooy ne dafa war ndax dafa bëri ay tegtal ay laaya yu ñëw ci alquran ak ay hadis yoo xam ne dafay woote jëmee ci jokk bokk xëy na daañ ci yëg si ci kanam kon atte jokk bokk mooy ne atte bu war la ndax dagg bokk dafa araam te araam mooy safaan lu war kon nag lépp lu araam rek safaan ba mooy ne dafa war kon jokk bokk dafa war bu baax mooy lu mat a bàyyi xel ak nag noo mën a defee bokk gi ak noo ko mën a jokkee nekk nga jokk ga daal ci ñaar ñi ko séq nag moo di aji jokk ji ak kamuy jokk kenn ku ne ca nanga ko mëne ndax ñaar danañ ànd yemoo ci daraja yemoo ci man-man yemoo ci wàccuwaay waaye ñaar danañ daje itam di bokk fekk wuute nañ ci ay wàccuwaay wuute nañ ci daraja wuute nañ ci am ba tax na ba kenn ku ne ni nga ko mënee baynal waasili wal mawsuuli noonu nga koy defee su fekkee kii dafa néew doole kii di borom daraja lool di borom am jokk ki faree ci kaw mooy di ko dimbali ci anam di ko taxaw bu baax waaye ki néew doole nag jokkam moo di mu di ko siyaare bu baax jox ko yitte bu baax màggal ko bu baax di ko wàccee waayam bu baax kon ñaar ñi kenn ku ne ak na nga mane kon loolu dafa mat a xam du caagee ne benn yoon rek lay teg ne ku ci jaar jokk nga bokk waaye ku defu li jokkoo bokkom kenn ku ne daal ca nanga ko manee ca la sa man may wala sa daraja may la ko noonu ngay jokkee say bokk dana gën a leer si xëj na ca kanam bu ko defee nu ñëw nag ci ay tegtalam fan la nekkee fu war dañu gis ci alquran gannaaw bu suñ borom subhaanahu wa taala santaane ne na ngeen jaamu yàlla te bu leen ko booleeg dara la ma cay teg toujours moo di wabil walidayni ihsaanam loolu wax na ko ci barab yu bari te ba mu jógee ci al walidayni itam lam ca teg moo di al aqrabina kon suñ borom subhaanahu wa taala nee na ci barab yu bari ci alquran nanu jaamu yàlla te buñ ko booleeg dara jaamu gi moom bu ci dara rax na di yàlla rek waaye bu loolu weesoo nañu jokk nag bokk gi rafetal jëmee ci bokk gi ci lépp lu baax ni ma ko waxee woon sànq nga mën ko def ci biir bokk gi te li ñu def tey ci la waaye lépp lu dib safaan itam loo mën a jañal bokk gi nga soril leen loolu bu ko defee kon loolu ñëw na ci ay tegtal yu bari ci alquran ñëw na ci ay laay yu bare bari ci alquran bokk na ca rek wa abudullaha wala tushriku bi shay'an wa bil walidayni ihsanan ne bokk na ca itam ci al aqrabina gannaaw bu jógee ci ñaari waajur al aqrabina rek la ci teg wa atal maala zawil qurba wal yatama kon loolu itam baamtu na lu bare bari ci alquran kon daal jokk bokk ci niñ ko mën a waxee moo di baax jëmee ci waajur yi baax jëmee ci bokk yi ñi nga xam ne ñëpp ak ruuxum daf leen a boole waaye bu loolu weesoo dafa laaj ñu xam ak mbokk moo di ñan loolu tamit boroom xam-xam yi dañ ci wax yu yaatu dafa am ñoo xam ne dañu ne ak bokk moo di rek zawil mahaarim ñi nga xam ne tey bu kenn ki doon góor kenn ki di jigéen dana araam ñu ànd ci sëyëb sharia loolu moo di awul mahaarim
am na ñoo xam ne foofu la ñu yemaleeg bokk waaye ña ca topp ne kay romb na foofu ndax foofu day xat ndax buñ ko yemalee foofu nijaay du bokk doomi nijaay ak doomi bàjjen du ñu bokk ndax doomi nijaay dagan na ci nit ki mu takk ko cib sëy doomi bàjjen itam dagan na cib sëy nit ki takk ko te ñun fax fii ci Sénégal ci suñu aada ak ci suñu cosaan dañuy wax ne doomi nijaay ya di mbokk kon doomi nijaay moo di mbokk kon ñun dafa mel ni ci suñu cosaan mbokk mi ngi dalee ci nijaay ak bàjjen kon nag buñ ko yemalee ci almahram rek dafay daal di xat ñeneen ñi kon ne nañ ko boole ci ba ci alwarasatu ñi nga xam ne nit ki bu génnee àdduna ñoo koy donn moo di nit ki ñi koy donn mooy ay cosaanam baayam ak i maamam su fekkee ay baayam néew fi wala ay banqaasam ay doomam ak i doomam su fekkee doom ya néew fi wala mbokk yi nga xam ne mook ñoo ma bokk benn cosaan su fekkee bàyyi néew fi doom néew fi moo tax bàyyi xel balaa mbokk dugg ci donn day fekk bàyyi néew fi te doom itam néewul fi waaw doom surtout fi doom néewul la doom la mbokk di door a dugg ak na ko borom xam-xam yi miraas yi tëddee bu ko defee ñooñu tamit dañu wax ne buñ ko yemalee foofu kat dana xat lool ndax am na bokk yu jege lool te duñu donn ni ki nijaay ak i doomam te ñooñu ñu ko waxee sànq kenn gënu leen a jege kon buñ ko yemalee ci ñay donn ñooñu duñu dugg ci biir ak mbokk ña ca topp ne kon bokk daal nañ ko yaatal dugal ci ñëpp ñoo xam ne bokk nañ benn roxum bu ñu génnee rek ci bokk la kon dañu wax ne nit ki bon moom ci boppam ak i doomam yi mu jur ak cosaan ya ko jur ak cosaan ya jur cosaan yooyu ak cosaan ya leen jur ñoo ñëpp ci biir ak mbokk la te loolu feeñ na ci suñu jotaay bii maam Masamba kañ la woon ñi ne 3 téeméeri at wala 4 téeméeri at nangam ci maam dox na fi maam yooyu tasaaroo nañu lool kon loolu yëpp biir ak bokk la kon loolu moo di bokk comme ñun ni ñu koy defee nii bokk dafa yomba bari te dafa yomba tasaaroo ndax ba nit ki ci boppam ñeent séq nañ ko ñoo xam ne kenn ku ci nekk maamam direct la maamam direct ñeent ñooñu kenn ku ci nekk ñeent séq nañ ko maanaam boo doon def calcul bi daal da nga ne yow boo dollee ci say maam yii ñay seeni maam rek am nga fukki maam ak juróom benn yoo xam ne kenn ku ci nekk sa maam direct la boo xam ne moo la jur kon loolu gaaw na tasaaroo boo defee calcul bi noonu ñooñu it nga multiplier waat leen par 4 dana la jox 64 yu teg balaa nga cee dem fukki maam da nga am junni maam daanaka yoo xam ne kenn ku ci ne moo la jur waaw ñooñu seeni doom ci réew mi boo ko doon seet est-ce que kenn dana des ci réew mi kenn ndax dana desati ci réew mi yow mi bu ñëwoon balaa nga compter sa junni maam danañ mat junni ñoo xam ne kenn ku ci ne daf la jur directement jurul la ci jur ak bokk de daf la jur ñooñu seeni doom tasaaroo ci réew mi kon Sénégal yëpp ay mbokk la da nga dajeeg nit muy sa mbokk nga xam ko ak nga ñàkk ko xam waaye sa mbokk jege ñaale la du sa mbokk mu sori saa yi sa mbokk jege ñaale la moo tax mbit mi mata def ndànk bu baax. taarix bi ndax suñu waajur yi saam lañ jóge caam konton mu saam la caam bi ci dëkku saam lañ jógee tudd saam bi lañu jëg soppeeku def ko caam kabiri kila sallallahu alayhi wa sallam beleta mu ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wàccee liggéey Abubakar Siddiq moo jël istata ka saybulu fintin bi bantol to ka sahaaba yi commencé tasaaroo ci àdduna Omar ibn Khattab jamono la si Omar ibn Khattab si jamonom anata Amr ibn As dundi kiliji la mu jël As Amr ibn As mu ñëw ci suñu boor bi Amr ibn As le Méditerranée ba tey kadum Égypte kono moom moo ñëw ci Égypte ñëw continuer wàcc ci Afrique Seydina Aliou jamono la si jamono wax Seydina Ali qadamallahu wajha Utba ibn Nafi aya kinan kana Amr ibn As sembentuya Égypte kana Tunisia Utba ibn Nafi mu jël Amr ibn As mu ne ko da ngay dem ci booru Afrique yaatal fa l'islam o Utba ibn Nafi anata fo Tunisia ay sateloje ka fo mele Karawan Utba ibn Nafi mu ñëw ba Égypte wala Tunisie mu tabax fa dëkk bu ñuy wax
sateloje ka fo mi Karawan dëkk boobu mi ngi tudd Karawan atata islamu janjante sateto ka fo mi Tuhat mu dem tasaarul islam ci dëkk bu ñuy wax Tuhat jibe Tunisia kono mu ngi si Tunisie baba nata siomi ka koy baba inata boyana la mol kay fafo am na xeet bi ñu xamante ne ñu ngi tudd baba ñu ñëw dal seen kaw ñu faat fa ñu bare wo kibaru waya tara sa Yazid ibn Muawiya le man khalifa yala boobu Yazid moom moo nekkoon xalifa bi Yazid ibn Muawiya moom moo nekkoon xalifa bi ala te ala capitalo bondi afama Muawiya capitalo bondi Medina la asamba Damascus papam jël xalifa bi mu yóbbu ko Damascus jëlee ko Medina capital bi mu jëm ko capital waaw afama borin ko laaje Yazid fanan naata bi papam jógee foofu Yazid tam ñëw Utba bun Nafi ya faat wato mi akata Yazid jamano la Utba bun Nafi buñ koy faat ci Yazid ci jamonom la Abdullah bun Sara Yazid ya ki kabu Damascus kana boyo mol kamili ñin say bo fa Abdullah bun Sara moom moo ñëw dal ci kaw xeet boobu bi nga xamante ne ñoom ñoo faatoon kilifa boobu Abdullah bun Sara wala abuta Damascus anata apusta faadunta Ghana Empire kono Abdullah bun Sara moom moo ñëw ba Ghana wo Abdullah bun Sara wato Ghana banko ka ko Bilad al Sudan fekk Ghana ñu ngi koy tudd Bilad al Sudan anata adunta ji ay la capitale Kumbi Sali mu dem dagg kii bi capital bi def dugal fa l'islam tara ji wul ka Sali batu fekkee ñoom ay jaan lañ doon jaamoo bari asita ji ay jaamo loje mu tabax fa juma wo ay jatiwol min taraje ima akoy botami kay bota samle ima fono sam wala ko cham yu fi fekk ñoo xamante ni ñoom ñay njaati gi ñoom mënuñu wax saam ñoom ñu ne ko caam ka al botami iko bota samle mu ne leen fan lañ jógee ñu ne ñun de saam lañ jógee ima fono sam iko cham ñoom mënuñu wax saam ñu ne caam be wolto sañ yurwa keta ima murum arab mu ne ñoom ñoo yaatu mënuñu delluwaat saam ñu ñëwaat boor bi sañ waatu jamano la e ka ko ñintili ji jamma fonga Bilad al Sudan fekkee boor bi suñu boor Afrique bi dañu naan ne Bilad al Sudan la ñu tudd suñu réew bi mu tani la santo ma fonga e ka ko Bilad al Sana Jeyta bi boo jëlee boori Mauritanie dañu naan ne Bilad al Sana Jeyta la ñuy tudd boor boobu atata jamano yele mata fo afutata Malik Thiam la bi jamono bi demee ba ñëw ba si Malik Thiam ne wulta Kumbi Sali atata Bilad al Sana Jeyta Malik ci moo jógee dem Bilad al Sana Jeyta taliko bulo siyata bari ngam ta taliko ko Malik futata kabe sate lola Malik boobu bi mu bëggee sant dëkk bi foofu ala jom muso fata bul doomu mu jigéen jom muso fata bul jom mu ne benn jaab bu jigéen faat ci loxam wo jom muso ko tom alwarte mu ne jaam boobu mu ngi tudd alwaar kadi wo fata ji andema sate lo folo bi muy gaañoo balaa muy sanc dëkk ko sate ñi alwaar bi muy sanc dëkk nag mu tuddee ko alwaar bi woto fana jamano yelemata mais bi jamono bi demee ba soppeeku fanan ma Thiam fanan mamarindo Malik Thiam Mat Thiam am na benn setam bu tudd Malik Thiam wo fanan bota woto ana badingul kooku tam jóge fa ak ay mbokkam adunta Fuuta Tooro mu dogo Fuuta Tooro bale a tarawo jamano la Fuuta Tooro fanan soni kelle bije bale jamono boobu Fuuta Tooro amoon na ñoo xamante ni gëmuñu woon yàlla wolle be mararo la ñoom ñooy yoroon di yor nguur gi ka foye dinyankele moom mooy dinyanke yi ila marar kan e ka fole saltigi ñoom ñooy saltige yi ila imang sone am musulmol bul fere ñoom yombu ñu woon ci diine ñu ñànk diine bi kon nag fii de Daara Jolof suñu dëkk la fu ñu cosaanoo la suñu kilifa yi ñoo fi sant kon nag alhamdulilah tey sant yàlla bu rëy rëy moo am alhamdulilah rabbil alamin kon mu ngi sant yàlla bu baax a baax tolbe daane Gambia fu ñu nekk ci Gambia mu anglais foofu dëkk anglais la Sénégal jàng waaye fii dëkku français lañ moo ñuy coloniser waaye kenn suñu kilifa yi taarix bi nga xamante ne moom la ñuy bind kilifa yi xam nañ ko ci Gambie bind nañ ko ci français ñu jëbal ko famille bi pour ñoom tam ñu xool ñu jàng ko pour ñu xam ñoom tam fa lañ sosoo ak nan la demee ba ñu dugg ci famille Massamba Thiam sama waajur bu góor muy Alaaji Malik Thiam
mu nekk borom daara ju mag ci biir Casamance tey képp koo xamante ne yaa ngi sant Thiam mooy seen kilifa mooy xalif général bi ci Casamance dëkk bu ñuy wax Diouloulou à quelques kilomètres de Kafountine et à quelques kilomètres de Séléti tey jii nii moo ma yebal pour ma ñëw fekk ji fii tey jàkkaarloo ak samay mbokk jàkkaarloo fu ñu askanoo muy Fuuta waaye boo waxee Fuuta nga ne Daara Jolof ndax ki fi tëdd suñu maam la. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa radiyallahu an qutbul maktum wal barsaqil maktum sayyidina wa mawlana Cheikhna Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar mbooloom fa mbokk jóge woon di caameen ñoo ngi koy nuyu di ko ziar yàlla xam na ni bëgguma woon sax jël kàddu ndax li ma waroon wax yëpp wax nañ ko waaye itam xalaat naa ni caameen gi benn la ma jóge alwaar ak waaloog Fuuta ñëw ba fii itam jottaliwuma seen njaal ak seen ngërëm ak seen nuyoo ci famille bi kookoot wax dëgg yàlla xaw na maa diis waaye daanaka li ma waroon wax yépp wax nañ ko noo ngi lay gërëm bu baax mbooloom alwaar mbooloom njërba mbooloom boqal mbooloom njateen mbooloom gànket ma demba caam walla Sénégal yëpp sax su ma yeboo ma ne Sénégal yëpp su ma yeboo ma ne Gambie yëpp su ma yeboo ma ne Guinée yëpp su ma yeboo ñu ma ne Mali yëpp ndax du ñu ci bare ba Cheikhu Umar tëggee jihaar ñu ci bare dañu àndoon ak moom dem ci jihaar ji may ñaan nag ci kilifa yi nga xam ne tey ñi ngi jiite ci fii ngir yàlla ay nit fépp fu ñi teewe rek war na am sécurité bi normalement ay jàpp naa ne tey li fi ñëw tey mbooloo macha allah may ñaan nag su fekkee ne rafetlu nañ ko wala war na mën a nekk ba boo lëggee buñ koy def ñu jiima dem ca mairie ba waxtaan ak maire ba def ko benn seddeel boo xam ne nag autorité yëpp danañ fa teew kenn ku ne la nga ca mën nga jàpp ko ca parce que tey yaakaar naa tey la ñuy togg fee matt la te eaux et forêts am nañ ca wàll bu la neex ñu aaye ko ma jàppaat naa it aussi normalement tey sous préfet tey waroon naa teew ak préfet ñu ñëw taxaw fi commandant brigade aussi c'est la même chose am na fi cër te ñun ñëpp tey foofu la ñuy doxee te ñëw rek yaakaar naa tey ñooñu may jàmm bu ci yàlla wéy yonent ko wax naa ko bi bu déwénee dina am waaye xam na kër booy dugg jaaral ca buntu ba ñoom xamuñu te administration kay ji nga xam te man xam naa ko dinaa leen jàppale wasalaam kon maa ngi jégalu nag ci kàddu yi bu baax a baax a baax parce que xam naa fii li ko waral lépp it nag dañ ne rek ay bokk fi daje xañ na dara dafi am waaye kenn xamut lan mooy xam suñ kanam parce que man mii kat man ngeen maa wóolu te fekk man kat maa ngi làmboo loo xam ne par rapport ak li ngeen yaakaar parce que nit la doomu aadama mënut a mat à chaque fois que da ngeen ko wax doomu aadama du mat kon yàlla nañ yàlla suturaal yàlla teete ñu ba teg na ci li gën ci liñ yaakaar ne moo gën yàlla moo ko xam yàlla nañu ko yàlla defal vraiment waxtu bi dañu xoj trop waaye mën nañu fee wax tey lu wax ëpp loolu mais nag dañuy ñaanaat ci yàlla it ne yàlla bu ñu fi wax loo xam ne vraiment dana am kenn ku mi laal ñoo ngi koy jéggalu yàlla na yàlla mi nga xam ne moom mooy defal doomu aadama di jàppale doomu aadama mutut yàlla ba mu ñu dugal ba ci ñu fi wax lu ñuy jéppee ñoo ngi koy ñaan yàlla rek moo ko mën kon nag sëriñ si dañoo dugg ci buntu nawet def leen ñaan ci nawet bi yàlla def ci jàmm ngeen ñaan ci réew mi yàlla def ci jàmm réew mi am na bruit yéen ñëpp xam ngeen ne réew mi bruit bi bari na yéen ñëpp xam ngeen loolu
tey nag Sénégal ñaan rek la baaxoo Sénégal ñaan rek la baaxoo ay waa ji ngir yàlla taxaw leen ci te yàlla tax man li ma leen ñaan mooy taxaw leen ci ñaan te yàlla tax yàlla na def jàmm ci réew mi dund bi yàlla na ko yàlla wàcce ba ñëpp ci seen bopp ah kilifay diine yi kilifa aada yi maa ngi jégalu ñëpp di boole àq ñëpp mboolem fu nit jógee tey dégg kaddu gi maa ngi lay baalu àq bëggoon naa wax lu ëpp lii waaye nag wax dëgg yàlla waxtu bi xoj nañu maa ngi jégalu ñëpp di baalu àq ñëpp. Sénégal Web, des informations à temps réel. Sénégal Web.